sëriñ Tuubaa kenn la. ne sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waccal kalaami ras danoo mursida wa fikrati nawit wa xalbi ursida rabbi ishrah sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi ñu fas yéene ñëwaat yéen ci histoire bi nga xam ne dooroon nañ ko muy histoire Sëriñ Tuubaa ak yoonu géej. ñi tolloon nag ci bi mu nekk lembar na ca tubaab yi doon ko jox pension ñetti dërëm yi sag weer ba ci yàgg ñu ne li tax ñu koy jox te du ko jëfandikoo da koo xeeb nañ ko def nag ba mat at ñu boole ko jox ko te commandant bi ñëwoon di ko jox ci joxin wu ñàkk kers muy da ko koo sànni bi ñu ko sànni nag Sëriñ Tuubaa jël ko sànniwaat ko ci jëbi teppeeku. Sëriñ Tuubaa di bind ci ay téere mu ne katabtu fil bahri ani laa amud yeddi ila nasarul abidi win maayi wa tiini yeddi li muxnin karimin naafihin samadin laa dalay min taati wa sulay tiini. tubaab bi nag loolu daf ko mere woon ba tax mu porte plainte woon ko ñu yóbbu leen nag tribunal war leen a àtte tubaab bi indi avocat wam Sëriñ Tuubaa ñu ne ko yow kuy sa avocat mu ne moom amul avocat. benn avocat moo jóg volontaire ne man maa koy plaider. léegi nag avocat bi mu koy plaider dana ko yéen li njëkk mooy mosu leen a jàng ci àdduna foo xamante ne bi nii nit dañ koy jox alal muy ñëw di xuloo ki koy jox alal ji. li ngeen daan gis kay mooy ku war a joxe alal ñu koy yàkkamti bay xuloo ak moom ndax moom li mu ko joxewul. kon kay ki nga xam ne dañ ko doon jox alal moom mu xeex ak ki koy jox alal ji kon kay ki ko doon jox alal ji moo ko tooñ. ci la waxee wax ba convaincre ki nga xam ne mooy siis bi ci la joxee Sëriñ Tuubaa mu ne gañe na tubaab bi gañe na commandant bi ñu bàyyiwaat ko mu dem. mujj gi nag ku ñu fal foofu ab commandant da ngay bañ ci tubaab yi ndax da nga naan Sëriñ Tuubaa bi mu neexul jëflante ca dafa am lu mu àndal. ci la ab sénégalais sàmbalaw bi ne nañ ko fal moom moo bokk Sëriñ Tuubaa dëkk ca mën na jëflante ak moom keroog sonaloon na ko lool nag ci at yi nga xam ne jot nañ ko fal commandant foofu noonu ci yoonu géej gi. Sëriñ Tuubaa mu ne saa yu ñu mosaan a xëy gis tubaab bi sol ay kekki rek day xam ne tey fitna nan na koo ñeel parce que suur boobu noonu lépp luñ mën danañ ko def ci ay fitna ngir mën koo sànk. moo tax mu saaka ne amut kuñ rëyun maa win ba rekki wuñ ngëmam ci ñuy sànk woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. amoon na daj woo xam ne kuñ jàpp teg la ci kaw junney dajoo daal lay fin ndegam doo Sëriñ Tuubaa. amoon na nag woo xam ne jënloog ni tey mbañam boyal nañu nag woowee mu jënloog Sëriñ Tuubaa. kon nag Sëriñ Tuubaa lépp luñ daan def gaay yi yàlla yi foofu noonu duñ échappé def nañ ko Sëriñ Tuubaa mu échappé leen. léeg-léeg nag daanañ jël góor a jigéen sax ay jàmbur ñuy sëy ci kanamam ngir naqaral ko loolu lépp mais bu ko defee rek moom Sëriñ Tuubaa du leen bàyyi xel day nekk ci ay mbindam wala mu nekk ci ay njàngam wala ci ay julleem yi mu daan nekk. biñ fa nekkee ak moom nag ba yàlla dogal 7 ans yi mat seen muwaay ñu xëy daal ne kii daal nañ ko yóbbu waa Sénégal yóbbu ko résidence surveillée ko amuñ ci moom pexe. suur biñ ñëwee nag informé ko ne ko dañ lay jël yóbbuwaat la sa dëkk Sénégal mais dañ lay yóbbu résidence surveillée yow doo am liberté nag ban sa àddunay jeexee. keroog bi muy dajale bagage yi Asmaa Ahmadu Badar ñëw di ko dajaleel bagage yi tubaab yi bu ñu ko gisee bi mu dajalee bagage yi ba pare dañ ne ko léegi kon bàyyil ñu yenn la ko mu daal di leen reeree bu sew ndax xam na ne dañoo tiit ci ñooñ ñi gis muy Asmaa Ahmadu Badar yi. Sëriñ Tuubaa ne leen da ngeen a bëgg a yenn bagage yi ñu ne ko bu fekkee ne doo ko wax kenn mu ne leen bu ngeen ko waxut du mooy ko wax. ñu daan ne ko foo bëgg mu jëm fa mu ne ko fi ngeen wax ne fi ñu jëm rek ci lañ ko yennulee ay bagage am ñu yóbbu dugal ci wagon bi. ci lañ ko dugalee nag ci ginnaaw tukki bu yàgg mu war a dellusiwaat nag Sénégal ñu informé ko mag ñi ne Sëriñ Tuubaa nag day ñëwaat bis sàngam ñu ñëw ci waaxu Moussa Séri bi di ko teertu. bi ñëwee nag ba bato bi costé taxaw na lu yàgg sëriñ bi moom génnut ñenn ñi di wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wàcc liggéey tubaab bi rey nañ ko rek comme ni ñu daan sàkkee ñeneen ñi ne est-ce que sax mi ngi ci bato bi ndax lim génnut. waaye Sëriñ Saliou Fall bu mag rakk Maam Seex Fall daan ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ci bato bi de ndaxte sama tànk yi mi ngi jaxasoo ci biir suuf ci loolu Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a def.
ku dul moom mënoo maa def noonu ca moom mi ngi ci biir bato bi kon ndax Sëriñ Tuubaa tàgge woon nañ ko ci biir géej gi lu yàgg loolu moo taxoon mag ñu bëree bëri yaakaaroon ne tàgge boobu noonu dëgg la woon malgré nag demoon nañ ba gis lu ko weddi ci la jekki-jekkee nag am ku génn daan ne ana maam Seex Anta uyee maam Seex Anta ñu ne ko mi ngi nii mu ne na ñëw wuy sëriñ ci la ñëwee nag maam Seex Anta Sëriñ Tuubaa daan ne ko maam Seex Anta dem naa ba ñëw mais gàcceelu ma leen gàcceelu ma kenn ko ànd ak man képp ku ma yaakaar gàcceelu ma la dem naa ci ngor ñëwaat naa ci ngor lépp lu tubaab yi doon digle def ma ko lu ñuy tere bàyyiwu ma ko mosuma bàyyi sama ndigalu borom mosuma def lu muy tere itam fu ngeen mën a taxaw ëllëg na ngeen siggi waat naa wàcc naa wàccaale naa képp ku ma yaakaar ne ko seex na jaloore moom ki daw dàqul ki dee dàqul jaloore moom borom moo koy nettali boppam ci la wàccee ñu compagné ko mu daal di dem nag ci jamono bi mu soog a ñëw Sénégal la 11 novembre 1902 ci lay commencé nag di def ay tournéem ci la demee Sànnoosi Sëriñ Siré Lo dalal ko fa Sëriñ Siré Lo nee na dund gu masaam bis bi Sëriñ Tuubaa wàccee Sànnoosi mu dalal ko moom moo ko ci gënal mën na jaay dundam googu yépp ngir bis boobu noonu ba mu fay jógee nag ci ngan goo xamante ne bi nii ngan gu am solo la maam Siré Lo galal ko ak waa dëkk bi ba muy dem ci leen wax ne leen yéen waa Sànnoosi moom sant leen yàlla tàbbi ngeen aljan ci lay tourné ci la demee gaawaan ci maam Seex Anta tey moom la ñuy màggal ba léegi ci lay defee ay tournéem ci biir réew mi rek ba mu fi jógee nag ci la ko tubaab yi jàppee nag yóbbuwaat ko ci yéen Jolof ba 1907 ñu jëlaat ko yóbbu gànnaar ba 1912 ci la xamee woon nag si Cheikh Sidiel Baba léegi nag bi mu ñëwaatee nag 1912 ci la bàyyi ñu bëree bëri ci ay taalibeem gànnaar parce que gànnaar yi dem na ba ñu bëree bëri jébbalu ci moom fa la bindee sax wakaana xàqan ak yenn xasida yi bi mu ñëwaatee Sénégal nag ci lañ ko jël nag ñu ne dañ koy yóbbu njaareem ci la bindee woon raamoo masiri ilaa Jurbel la daal lasasin law xaayanoo sirra maa fi sayri maaraamoo ñu ngi may yóbbu ci dëkk boo xam ne nag fa la sama lépp di baaxee fa la yàlla di defaree sama mbooleem ay mbiri te ñu ngi gëm ne fa lañ may sànk jee mais foofu nag la ma yàlla dañ ci leen mbooleem li may mbébét keroog lañ ko jël yóbbu ko njaareem loolu nag 1912 lay tombeel njaareem googu noonu nag fa la nekk nag ba daanaka 1927 léegi nag naka la nekkee woon njaareem ak itam lan moo waral màggal gi mu def ko 1921 te defu ko rek bi mu ñëwee 1902 defu ko bi mu sañcee njaareem bi mu nekkee njaareem 1912 ndax ak cant la wala lan la loolu nag danañ ci ñëwaat ci beneen épisode boo xamante ni ci la ñuy ñëwaat bu ko defee ñu mën a tënk lan moo waral màggal gi in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.